di gis si Moussa mu nekk fii sawet di jàng lii dafa am daf la ñor lool am la ànd di dafa doo ko suñu bas suñu bas dina ci suñu bas jox ma la ma wax ak yow téléphone yoo xam ne ma mbir moomu dama ko bëggoon lool te mel ni xam nga sax fu ma ciy jaar bi ñu ko defee nag Fall lii nag mën nañu daal Fall lii nag bu bés ba jotee ni ñu ko bëggee rek ñun ñu ñëw man Seydina Omar ñi enregistré lépp ba mu àgg na leen fekk si fa leen nekk rek na leen fekk si woon bu defee naa ko jox ndigal mu ñëw ngeen àndee ko ba mu mat liggéey boobu nag moom lañ lay jébal si maanaam biñ ko defee liñ ci xalaat mooy balaa ñuy def benn caabi rek muy benn clé ñu indi la ko ma sàkk woon ñu téeméeri clé yoo xam ne ngir boo amee ñoo koy jox yaay xam ni ñu koy bëgg a jox ndax xam naa liggéey bi def laa ñor ndax li ñuy wax Sëñ Tuubaa dafa rëy lool te lu ñu wax Sëñ Tuubaa rek loolu rek a la neex waaw xam naa li ma bëgg a wax li ñu ci xam waaw la ca des it màggee bi ñu ko defee ñu daal di sàkku ci benn mbokk taalibe bu ñuy wax Massamba Samb ñu nekk ci ak Amérique ma ne ko daal yéene naa la yiw damaa bëgg nga wutal ma rajo bu baax yoo xam ne sëñ bi buñ koy won kii bi dañ ko koy tegal mu déglu ko mu ne ma ah kay rajo baa ngi nii fii dañ koy ubbee rek bu ko defee clé bi day mën a caabi ji day mën a dugg ci biir nii rek bu ko defee ñu daal ko taal fii lañ koy taal tàkk na noonu waaw xaar naa ko wax nit ñu naan nag Serigne Moussa Diop Almachar ñu naan nag Serigne Moussa Diop Almachar xaaju fukk ak ñaareel bi page 348 ba 364 léegi ni ñu ko suñu amat dafa def ne bi muy tàmbali dafa wane ne liggéey bi ci ndigalu Sëñ Muntaxa lañ ko defee saa yu itam man xam enregistrement dañ benn fukki yoon ak ñett lañ ko jël fukki yoon ñett yooyu yëpp nag ay xaaj la ko xaaj bi ñu ciy ñëw nag day wax ne ñoo ngi ànd ak Sëñ Moussa ci xaaju nangam waaw nga xam ne day neex a déglu defuñ ko benn kii bu continuer rek téere bi dafa gudd waaw loolu la ko waaye lépp ngi ci wax kala bu nekk rek studio bi liggéey na ko liggéey boo xam ne mën naa yaatu ci àddina bi waaw dama bëgg a def ma jàng